majorité. Donc ñu gis temps yi bopp classe bi hip hop maanaam classe sant bi ci bëri lool ñu gën ci ràññ entre Nguaka Blindé ak waa akhlou brik. C'est vrai. Voilà donc ku nekk xam moom hip hop classe ci la bokk mais classe bi ñuy def classe moom ci hip hop la bokk moom te taay mu ngi koy tàngal. ah waaw ñu ngi koy tàngal si ñaari boor yëpp nag. waaw ñu ngi koy voilà donc yow en tant que nekk ci rap bi di ci dund lu yàgg lool noo gisee seen phénomène bii nii. yow ak yow. waaw connexion bi moo neexul sa côté. waaw mu ngi neex na xam nga tàngaayu Kaolack bi rek des fois réseau tàngaay bi mooy yóbbu. waaw effectivement. mais man voilà tey jii nii classe bi ñu gis diggante Nguaka ak waa akhlou brik yow man ban analyse nga ni si mën a defal maanaam lan nga ñu si mën a wax. waaw dooma man bon li ma gis si classe entre Nguaka Blindé akhlou brik li may njëkk a wax mooy dóob xam nga di leen di féliciter aussi ñaari camp yëpp. parce que man en tant que hip hopper classe dafa nekk loo xam ne ci hip hop la bokk. dafa am ay normes nag parce que classe am na ay normes. waaw mais gars yi ñoom seen clash bi level bi nga xam ne mën na ko yëbbu hip hop Galsen mën na ko yëbbu gars yi liggéey nañ ci peut-être prêté wuñ ci woon sa attention mais liggéey nañ ci loo xam ne bon daf may fàttaliku frère ennemi bu Xuman ak Daddy Bibzo. boo xoolee seen clash bu frère ennemi ñaari artistes yu bokk benn sound di def clash. léegi jamono level bi mu leen yëbboon seen génération ren Nguaka Blindé ak akhlou brik loolu lañ def. d'accord. waaw parce que nit ki da ngay clash nit ki da ngay clash pour am audience. d'accord. waaw mais audience boobu franchement chapeau audience boobu am nañ ko ci clash bi. donc mën nañ wax ne réussir nañ li nga xamante ne moom mooy classe bi ñuy def ñoom ñaar. waaw réussir nice. mais est-ce que tamit c'est possible nit ki génn tey benn son créé ci def ci clip ci benn 24 heures ñuy tontante est-ce que loolu c'est possible. comme ni koy gars yi defee nii quoi mais c'est possible. waaw parce que ñu bëri dañuy questionné wu ñu bëri dañ naan est-ce que nekkul lu ñu waajal avant. waaw parce que am na ñoo xam ne tey jii bu ñu lay clash dañ koy bind. bind ko liggéey ko def répétition mais gars yi boo xoolee ñoom 24 heures h lañ lay génneel benn sound. c'est possible mais condition la condition bi mooy. yow da ngay en tant que artiste bu nekkee yaa ngi yor sa label. sa studio d'enregistrement nga yor ki nga xam ne tey jii boo paree moom moo lay mastering enregistré la ci yéen a ngi toog boo paree am nga ki nga xam ne moo lay tourner sa vidéo. nga am maanaam équipe complet 24 heures mun nga def 2 sons maanaam day métti rek day dur mais di nga ko mën a def quoi mais bu nekkee tey jii benn artiste bu mel ne exemple. benn artiste bu mel ne Bibzo day dem ci benn label enregistré bu jógee ci label boobu woowu ji ki nga xam ne mooy tourner vidéo bi. ñu nar a tasawaat fële ma woowaat kële nga xam ne moo dala def arrangement yi ça peut prendre du temps quoi mais gars yi seen niveau àgg na foo xam ne 24 heures war nañ mën a jox gars yi sax ñaari clip. d'accord mais noo jàngatee réaction sénégalais yi ci ni ñu toppee nii di wax Baba Ndiaye bon man du ma yegg ci kàddu yooyu mais est-ce que jaroon na tamit ci kàddu yu mel noonu frère. waaw réaction sénégalais yi c'est normal parce que tamit public la rek public bi jugé ñu bàyyi xel aussi que public bi ils ne sont pas à 100% hip hop. am na ñoo xam ne tendance bee leen ci neex. parfait. waaw boo xoolee tey jii ñëpp a ngi hurler di yuuxu waa akhlou brik dafa est-ce que gañewul Nguaka Blindé parce que dernière sound bi te pourtant dernière sound bi li ko yëngal refrain la. d'accord mooy ci bi quoi. waaw non kii bi mooy Baba Ndiaye bi yaa kii digg Ndakaar bi maanaam refrain bi. refrain bi moo nice léegi dafa neex a woy léegi mais tendance la mais boo xoolee couplet yi ñoo gën a dóob sax refrain bi mais boo xoolee lay wax ne public ils ne sont pas à 100% hip hop bàyyiwuñ xel carrément ci li aara di wax liñ gën a bàyyi xel mooy refrain bi comprendre nga refrain bi lañ gën a bàyyi xel quoi. d'accord donc refrain bi lañ gën a bàyyi xel jël mbir mi TikTok di ko sinap sax affaire bi def ampleur quoi. d'accord mais yow sa jàngat yow loo gis ñoom ñaar kan moo gagné tey boo doon joxe victoire en tant que un hip hopper kan ngay jox victoire. bon man su ma doon def jàngat du ma mun a taxaw ci victoire quoi parce que artiste la comme ñoom mais benn jàngat bi ma ci mën a def ci clash bi mooy.
waaw boo xoolee au début. nous sommes en direct. C'est normal. Vas-y. waaw nous sommes en direct des fois waaw dama appel yi day rejeté noonu ci suuf sax. C'est normal parce que diggante Sénégal ak Maroc c'est loin. voilà c'est ça. D'accord. ma ne tey jii dama ci def benn briefing bu ndaw rek xam nga clash bi. fi mu doore woon pic la. waaw. Nguaka Blindé moo njëkk a pic gars yi léegi ba ñu pigee déjà dafa tontu pic bi. parce que gars yi dañuy def différence entre pic ak clash. bokkul. dañoo bokk nday mais bokkuñu bàyyi quoi. D'accord léegi ba waaw pic maanaam mooy tey jii ma def sama sound. ma pic ci agibu def sama sound ne ko agibu nii temps yi Maroc da nga fa yaa ngi Maroc lekk sa pare naa ci. xam nga loolu ma pic la mais waxuma carrément ci yow mais gars yi li ñu def ni clash la carrément. li tax mënuma joxe verdict pour l'instant. parce que boo xoolee premier sound Nguaka Blindé. yaa ngi dégg seen sound effet bi. boo xoolee da nga naan mais Nguaka il a bien frappé moom moo dóor gars yi mais deuxième session bi boo xoolee bu nekkee yow ci tendance ngay jugé da nga naan aara dafa lekk rek la deful Nguaka Blindé et pourtant des son cici bi ak son wu bi muy dekki comment dire bi muy sol pétaaw bi ko saa tuddee nday pétaaw noonu. mais sound clash gënu koo dóob. ok. clash gënu koo dóob mais aara dafa ñëw frappé. ci benn refrain boo xam ne dafa frappé neex a jàppale gars yi jël ko kaañoo parce que tamit clash bu gars yi bàyyi xel na clash pour kaañoo dafa bokk ci clash da ngay xool nit ki li fi mu faible wala nga xool nit ki bu nekkee langage am ci hip hop yi mag yi 50 Cent ak Fat Joe ba ñu clashante noonu la demee woon. xam nga ma gis ni comme kilifa bu kër gi su ma doon clash mun naa ko tooñ ci laminam bu dotom bi. ok mais pourquoi Ngana répondre booy Kaolack bi refu bàyyi booy bi te booy maanaam waa akhlou brik lan moo tax répondre ñu waa Kaolack muy refu muy seen frère ngeen dëgg ba pare Nguaka bu ko cokkaasee mu dal ci kaw Nguaka xeebeel la wala c'est quoi le problème. man dama doon wax ne xeebeel la wa ila parce que refu il est chaud refu rap rek lay def ku ko fekk si classe doo ko defati. ok des fois bu njëkk dama doon wax ne aara dafa daw mais après dama ko déglu ci benn interview mais j'ai bien compris parce que tamit niveau bi mu waxee noonu la parce que sànq nee naa la clash artiste warul def clash sans mu am ci audience. ok toog nii la ñu clashante yëggu la fenn non loolu yëggul niveau hip hop. tey jii Nguaka Blindé bokk na ci artiste gën a suivi au niveau du Sénégal. ok donc bu la classé nga tonn kooku audience la. comme tey jii moo leen may li ñu am nii tey. kon aara mën na toog ne man riifu classe na ma tontu riifu du ma yëbbu fenn bien vrai que riifu gars yi xam nañ ko mais niveau aara moo gën a élevé que niveau riifu si on se dise la vérité. léegi nag aara moom foofu la waxee maanaam peut-être bu tontee riifu ci classe bi du ko yëbbu fenn. man loolu ça j'accepte mais ñoom ñaar classe combat la woon quoi. d'accord moom il est chaud. d'accord mais est-ce que le rap Sénégal paye aujourd'hui est-ce que tey rap bi moo ngi fay. waaw mais 65 millions loolu. kii di woote nañu may tuuti 65 millions nañu may tuuti rek la ñuy pare waaye bilaay mu ngi enchaîné. d'accord 65 millions. xaalis la te gars yi dañoo gis dégg 65 millions rek mais gars yi jox nañ leen ay buuñaa ci suuf jox leen xaalis boo xam ne duñ ko wax fenn. ah bon. tey jii yaa ngi gis Dip. mu ngi au niveau des États-Unis gars yi ñu ngi naan Dip ñëwul deful dara mais Dip mu ngi dugg ay maison blanche moom ak Fata ñi ngi def seen ñi ngi making money. hip hop moo leen ko may. oui. ok hip hop moo leen ko may. tey jii bu njëkk ba doxutoon mais léegi mun na wax ne rap doxul léegi rap mu ngi avancé mu ngi dox quoi. ok parce que boo xoolee ay Samba Peuzzi Dip Doundou Guiss boo xoolee Nguaka Blindé lu ko rap defal boo xoolee aara li ko rap defal keneen ak keneen. ça paye. yow le 2 décembre bi war a am rek li ñu leen cachet bi ñu leen tagga rek mu ngi doog am ci hip hop Sénégal. Afrique sax laay wax. mais le 2 décembre boobu ci laa bëgg a taxaw. est-ce que laajul woon tey jii nii ñi jël yéen jeune talent yi. boole leen ci mbir mi tegal leen sax benn somme benn cagnotte bu ndaw pour yéen. waaw c'était loolu da doon gën a nice. da doon gën a nice mais parce que du ma ngénte doomu jàmbur te xaw ma nu mu koy tuddee. peut-être ñoom ñi organiser affaire bi am na loo xam ne ñu ngi préparer seen surprise. mais tamit gars yi nañu xam ne jour boobu maa ngi dégg na xam nga king boxing la. Biram. ñu naan ko Bibzo. bon Bibzo est-ce que tey jii nii Pape Sidi Fall amul responsabilité ci yéen surtout les jeunes artistes Kaolack waala est-ce que waru see jàpp moom. waaw parce que boo gisee est-ce que xam nga ne classe Nguaka beeg akhlou brik Pape Sidi moo toog léegi. ok.
voilà Pape Sidi Fall moo toog lépp. mais moom daa bañ ñan du moom de. moo toog lépp ñun on se connaît ñun si suuf xamante nañ mais bon comme li nga wax rek moo tax ma bu loolu noonu bu ko defee woon Bibzo ak Mojo bu Kaolack. bien vrai que on a des frères mu jékki-jékki am lu am ampleur bu mu créé. hip hop Kaolack dina gën a nice. man récemment invité nañ ma fi benn concert c'était DJ Matsu bu TVS. mais ba ma ñëwee ci concert parce que maa ngi toog moment boobu 6 mois ñëwuma Kaolack pour jouer mais ba ma ñëwee ci concert bi dama ne niveau Kaolack bi dafa baax quoi parce que ay boy ndaw laa gis yoo xam ne niveau bi dafa baax à part laay SL bu 100 degré à part Mojo ak ñi nga xam ne mooy sama frère mi ngi foofu xam nga dëkkatoo kenn ci hip hop Kaolack. ok mais teewul ñu ngi France mais Pape Sidi Fall waroon na si gën a jàpp. man personnellement moom franchement sama son bu génn su ma ko joxee dina ci def lu war. d'accord. su ma ko woo téléphone dina ma jël sama son bu génnee dina ci def lu ko war mais yeneen booy ak tamit ñëw fii tamit def ay émission parce que ñun ñoo ko taal. effectivement. defam ñun émission temps mi nekk Alfayda dama koy wax peut-être dina déglu mais danoon rey boppam pour defa ñun émission. d'accord donc espérons bien que ne moo ngi ci yoon boobu noonu il est très bien bon xamante nañ quoi on est des Kaolack quoi. voilà donc gëm nañ ne dina ci béy waarama dina ci gën a béy waarama moo ngi ciy béy waarama. en tout cas il a intérêt hein parce que fu mu nekk nii moom mooy ambassadeur hip hop bi fii franchement. ah oui il a intérêt. effectivement donc tey ñi dégg ne Nit Dof Fada Fleur libéré nañ ko ba nga yëgee loolu ban sensation nga am. dégguma man ne Nit Dof libéré nañ ko tey ba nga ko yëgee lan nga def. bonne nouvelle franchement loolu la ñun ñëpp moom lañ doon ñaan. parce que Nit Dof c'est un gars boo xam ne ambassadeur moom la tamit. gis nga show of the year. bu ñu waxante dëgg rek à part Fesman bi fi jaaroon show of the year amul lu ko gën a mag ci show Sénégal. ok donc buñ tëjee Nit Dof ñun lañ ko xañoon mais comme te libéré nañ ko moom alhamdulilah loolu mbégte la parce que man bokk naa si ñu doon xeex affaire d'accord bokk naa si leen complexe boo xam ne firi Nit Dof la quoi. exemple coupé ma téléphone ba léegi. d'accord merci beaucoup Birame. bon internet nañ ko pas lii c'est quelque chose boo xamante ni c'est par téléphonique hein c'est à distance. voilà dégguma tey ji ce mot de la fin lan ngay dénk hip hop Sénégal lan ngay dénk jeune talent Kaolack. waaw li may dénk jeune talent yi di ko dénk sama bopp di ko dénk artistes yëpp mooy gars yi nañ liggéey te xam ne comme li Nguaka def ak li Saawaay def akhlou brik franchement yëkkati na niveau hip hop. yëkkati na niveau musique gars yi bu ñu ragalante mais clash la rek du ça ne veut pas dire que buñ paree dañuy rayante ci mbedd mi. d'accord na gars yi gën a xendal di gën a bind xam nga na gars yi gën a liggéey taxi yi commercial bi c'est bien beau parce que tey jii benn argi bu du nekk ci liggéeyam toog di déglu benn hip hop bu xat dëgg la mais hip hop fi mu nekkoon du fa mës a dégg tamit nañuy mettre accent ci riim yi da ngay gis léegi benn artiste boo xam ne def son ba son bi pare xamoo lu mu wax. les normes et les rimes nañ ko respecter. comprendre nga beneen bi tamit mooy bon dégg naa bonne nouvelle bi que marié nga macha allah xam nga mu nekk nouvelle bu ñu neex parce que yow yàgg nga jàpp ci hip hop depuis seen kàddu. ñu ngi lay gis yaa ngi yéen ci actualité donc suñu soxna soosu ñoo ngi koy wax bienvenue di la wax félicitation. merci di wax sëy bi yàlla na barkeel di wax suñu soxna si you welcome. merci beaucoup. waaw nag moom it nañoo jàpp ci combat bi parce que ñu ni Agibou TV bi ñu ngi koy xaar quoi franchement. non mais pourquoi pas ñu ngi ci yoon bi ñoo ngi ñëw parce que bëgg nañ dugg ci Sénégal. avec des innovations bu bëf boo xamante ni benn affaire lay doon avec SMTV suñu média. voilà donc ngeen bàkkal ñu suñu média ngeen doxal publicité bi ngeen bokk. non loolu day am beneen bi tamit maa ngi wax gars yi ne leen ça fait presque quelques mois ci sama page YouTube gën nañ gis sama son depuis sama clip dof bi nga xam ne moom laa mujjee génne. voilà sama producteur bi moo dem Canada pour benn show quelques mois mais bu ñu gisee gars yi dinañ am intégralité Bibzo easy projet bi lépp incha allah. merci beaucoup frère nice na donc benn freestyle bu ndaw rek ci SMTV suñu média booy bàkkee suñu média.
Wow. Freestyle bu ndaw de ah. way maa fi jaar di ko teg real niggas ñëwul get man boo def fekk dama frek my bandi kells in the house wiri aji bu dikk na job lu bëri bandi kells in the house man sama flow bi doo ko jëli iyo bëgguma seen jikko ayo kon boo ñu bëggu ñun dañu mën a rap bëri jàpp ñun dañu mën a rap ñu ngi laaj may kan man maay kan ci rap bi duma gan ci rap bi maa war bëri ma kan dama sës booy sës boog sama fas moo bro booy xal raw ñëpp dama esel ci game def buzz maa digga dama jiimaan seen rap bi big up ma bro xam nga rek appel yee ma xaw a disturb nii waaw mais noonu la kontaan nañ ci yow donc merci beaucoup et félicitations merci à vous aussi félicitations si sa job bi ngay def très bien merci beaucoup à vous aussi ñoo ngi lay encourager merci beaucoup à vous aussi di la jaajëfal bu baax di féliciter les lions de la Teranga ñoom ñoo gagné Cameroun 1-0 waaw affaire bu nice gis naa yaa ngi chiffon yaa ngi sol moyen bii nii bien sûr moo tax ma sol moyen waaw yaa ngi support mooy loolu